ngir matal ponku l'islam yep ki nga xamanteni moy serigne touba ahmadou bamba khadim rasoul di ki nga xamanteni mo sus li di mouridisme nek waliw bu mak bokku ci nit ñi nga xamanteni kenn mënul lim julit te duko ci bolé ndax nek ki nga xamanteni moko gëna mëna woné ci jëfëlin ak ci doxalin waye ci bir mouride yoyé daf ci am ñi nga xamantene ñom lañuy wax baye fall baye fall yi bokku ci mouride yi doon ñi nga xamantene nek nañ ay soufi yu mat nek ay nit yi nga xamantene ñom dañu japp ni diine l'islam dañ ko wara dund warul yam rek ci ay wax ñu ci côté ko ci baye fall yoyé diiné l'islam dañ koy dundu diiné l'islam jëf la buñu ci côté ko ci dundu mam cheikh ibrahima fall mi nga xamné mom moy baye fall bi ñëk ci baye fall yi doon baye fall doon na lu jafé ndax té ab baye fall moy ki nga xamné jëf rek moko taxa juk jëf ngir nit yi ak jëf ngir boromam ci magalu touba 2020 bi baye fall yi nga xamantene ñom lañuy wowe bolo bax ñëwaat nañ ci li nga xamanteni moy lan moy baye fall deug deug baye fall di defé nan la baye fall di waxé ak nan la nit di def bo doon baye fall xaq dañ né bo déggé ma la baye fall moy ki bëgg lu bax di motul bon fofu la ñëk ak yow lo ñuy wax ab sëñ xam nga sëñ sëñ képp ku tour sambal da nga ñëw ab sëñ diko tour waye bo beugé gis susu mun sama yalla demal ci seul li ci kaw lepp ngay seen mutak waye li ci bir lepp bo genné bo waxé mbaline bam set bo gassé boko xolé bo gassé susu day tax tal wa lol nak mom mën na né danaka mën na dunduk baye fall la baye fall newul lo xamanteni luñuy wax la danaka luñuy dundul la kuñ ko yegul nak mëno ko xam dañ la koy yëgël rek moy engagement bi ma wax légui wa buñ la ko yëgëlé nak amna leneen lo xamanteni mën na né ci yow buñ la ko yëgëlé day am lo xam day né ci yow mo yow ci papasse ngay dox ak ci yëg rek wa té lu yëg lu né rek ci lolu nga jëfë té lolu danaka li nga yëg lepp do ko tek leneen lu ci ndigalu yalla ndax lu lul ndigalu borom lu nekkul ndigalu borom ji lo ñor wa motax ma la baye fall moy ki bëgg lu bax li motu lu bon baye fall moy ki nga xamanteni du mer baye fall du xex baye fall du xulo baye fall du tongé baye fall du soxor baye fall du nayi barke mam cheikh rafal ndax li bax ak li gëd lepp lo gis ci kaw jamono ba ci l'islam bi nga gis ni cheikh rafal mam cheikh rafal ko ëmb bu du won cheikh rew kon duñ xam l'islam ndax lolu moy l'islam kon lam waxon rek moy deug li waxon doom julli dom manu gën julli joxe gën koor lol dafa nek manu gën julli joxe gën koor lol kon lu nek la kon da ngay xamne kon lolay l'islam ta bo de xol baye fall lol lay doxé baye fall moy ki nga xam moy ñarñ ak moy ki nga xam dafa taxaw ci ko aduna ñarñu aduna bo xamne foko sine fune boko xolé boko gisé da ngay xamne ki moy safanit daire waaw lolou lay baye fall dund safa dinaay den moy jammi fi ak jammi fañ dem ëlëk waaw mën nga waxol nak gis ko ci melokan bi ak ragal nga gis ko ci melokan bi ak ndoxen gi nga ragal ko waye bo jaxaso mom la ngay bëgg dekk ak mom
ndax dara waral ko lolu yarign gi ak teggen gi motax yeen ak teggen ci baye fall lañ ko fekk wa moy ak talib moy ak mourid baye fall boko genn ci mourid dara dessu ci barki cheikh modou fall aja fall daga aja fall ñom aduna dañ ci soxlawul dara aduna baye fall dañ ci soxlawul dara bo ñewé keur cheikh ibrahima fall gis mouridi ñu nduru ko xébu ñu nduru ñu xébu ba nga jaxoso ak ñom di nga xamni li nga fogon ak li am en réalité bokku diñ fi fekk ay licencié diñ fi fekk ay maîtriseur diñ fi fekk ay docteur keur cheikh ibrahima fall mo dajalé lepp lepp lu way di wut fenen bo ñewé keur cheikh ibra fekk ko ñu jang kasse fi ne ñu yor seeni lidiasa kasse kasse ño fi ne waye li waral ñu duñu ko wané moy yitti woyu ñu lenn luddul sëriñ man mi di wax ak yow jang na ba am lima wara am ci lidiasa di journaliste bari na ci ay morom amna ay médecin amna ay vétérinaire amna ñeneen ak ñeneen ñu nga xamantene gestion finance lañu suivre amna ay comptable ay comptable amna leneen ak leneen amna ay douanier amna ay militaire amna ay enseignant ay professeur ngi fi li nga xamantene mom la nasaran di woyé la crème crème bo ñëwé keur cheikh ibrahima fall fang koy fekk waye kat cheikh ibrahima fall ku ko xam xamni da jébal leppam serigne touba cheikh ibra liko touba bi sédé lon rek firné na lepp mu né cheikh ibrahima fall est un fin diplomate té défé na ni ku nekk un fin diplomate c'est parce que amna ay base yi nga xamantene muy base intellectuelle mais également ay base sociale yi nga xamantene basé wu nga ci pour mëna doxal lool cheikh ibrahima fall kenn gënu ko nek intellectuel bo xolé livre yi mu talif nga xamantene moy jesus mourid intellectuel yu ko décortiquer yépp xamnañ ni cheikh ibrahima fall kenn ëpp ko xam xam waye loolu du won mission am ñew di wone xam xam loolu mo wala ngaan ba ci mouridam yi bo ñewé ci mourid yi di len jaay xam xam bo jaxoso ak ñom xamni ñoo la ëpp xam xam ñi jang ñoo fi ne ay hafizul alquran ñoo fi tok ay intellectuel de très haut degré de très haut niveau ñoo fi tok waye dul tarixu yoon dul tarixu yoon cheikh ibra neena aduna bu baxoon mom mu am ci lim bëgg waye bon gi mbon motam won ko ginnaw souf doko deg mune ah ba mune 10 na ñun legi tay bu nit taxawon sama kaw legi nga xamne dina am numa manifester wo pour wone ni 10 waye souf boy gën bo gasson ni tay tambalé wax lu mu tilim di nga gis souf su leer nañ souf su xong su doy muy lu bax li gën lolu moy baye fall jukoy baye fall nga gasat daj ndox mum ku ko wax xewal baye fall moy xewal ko jax bo jaxoso mum du lo lor du lo gañ waye au contraire di nga ci gisé jëlé ay tawfiq di nga ci jëlé ay xéwal té lool non day reflété wu ci sunu mam cheikh ibrahima fall lamp babu mouride la nga xamantene lepp mom o kaltu maja buñu sétan talé bu baaxa baax ci zahir baye fall da fay dal di nduro ak militaire buñ xolé ci ni ñuy solo yéré yi ñuy sol andando bu ñuy andando ak couleur yi nga xamné mom la baye fall di sol sen takay yi ñuy tak sen téré yi ñu leni bolel ak gannaay yi ñuy gannaayo bo xolé ba ci biir da fay melni militaire yi nonu lañuy solo ñom itam ngir mëna matal li nga xamanteni moy mission yi ñu am ci kaw suuf fan desa lo
sen doon la xassay buñ koy deg mën na ni ben outil la buñ waxé outil moy jumtu kay bi nga xamanteni dina permettre nit ki mu meuna woyélé bu baax meuna doxal bu baax ligéyam ndax kat bo xolé mën nañ joxé exemple ci homme de tenue mën nañ joxé exemple ci médecin mën nañ joxé exemple tamit ci yenn métier yu gëna informel nga xamanteni kat bo gisé nit ak ben tenue nga xamni ki ni lay def médecin boko gisé ak blouseam même bu yorul outil médecin bu yorul lumuy opérer yorul dara lumuy tester bi nga xamni kat ki médecin la waye Baye Fall mo ki nga xamanteni boko gisé premier aperçu boy am ci mom da nga xamni ki Baye Fall ndax day jël yeen yéré bu nga xamanteni ñu japp ñu koy woyé la xassay ñun Baye Fall ñu ngi tak der nga xamanteni moy ceinture ñuko bari ñu koy woyé ñu ngi yor également ay paga yenn la xassay yu bari bari muy ciowri muy nombat muy ndombal loxo defena lool yeb ay outil la yu nga xamanteni dalay gëna jéggalé ak sëriñ ndax kat sa yo ko solé day nekk ben teunkukaay dalay teunk nga mëna xam foy tek sa tank mëna xam loy wax mais également nga mëna xam ci lan ngay dox ndax kat Baye Fall moy ki gën kon niñ ko gisé mom militaire lañu wax tak der mom tak der lañ leen wax dañoo engagé ñoom ndax ñoom wall wiñ nekké tuwa bi lay engagé am lu tax mo engagé len ngir ni ma lañ jëlé mom engagé len ngir dafa am lo xamanteni formalité yo xamanteni da len koy tégal ngir won la len len sen yeen ci droit yi ngeen wara dox Baye Fall ak militaire nak dari ñi tak ben la ci Zaire boko xolé ci Zaire ben la waye nak li na fa li sa bonum wutel fa lañ leen wutel moy payga modul ben ndax li pay aduna li pay ëlël la ndax ñom dañu jaante jëm ji nga xamanteni mom moy ki nga xamanteni mo leen takal deri te ñom dañ ko wacc Baye Fall nak moy ki nga xamanteni mom momuy joxe bop dafa na afna sunna sun la wax jëbël na sama bop aduna ila akhira loma dëgg ma def loma téré ma bayyi ndax Baye Fall moy mourid loolu moy ak Baye Fall deri ñu tak nak bañ engagé lañ ñuko takal li tax ñukoy li tax bala ñuko tek nak dañu dugg ci biir pax nak liñ ci sakku moy ngeureum motax mané motax ma Moussa ka waxon taw xam ba né soldat bu engagé dem ci guerre ba ñuul tek civil korok payor ba waaw soldat bu engagé dem ci guerre ba ñuul tek civil korok payor ba mënu ñoo bok nak ñun suñu borom lañ engagé ta suñu borom rek mo ñu nam mo fay ta pay suñu borom rek lañu nam waaw peug yalla nak peug yalla ak peug aduna bala ñu mëna wuté kërok bisba waaw motax da naka mën na né kërok buñu jëbulo ba joxe suñu bop joxe suñu lepp ci lañu engagé nak dal di tak suñu ñuy tak jaayante ki nga xamanteni da naka mom lañu jaayantel ka diko won nako li ak pass pass la ta pass pass gudul fécéku la mukk buñu def comparaison bu ndaw bo mo non bo xolé armée am nañ liñ nane ceinture nga xamanteni Baye Fall der lañ koy woyé ci fofu non amna différence bu nga xamanteni différence bu reey la te nit ñi bayiwuñ ko xel muy armée dañuy tak der am ay support yo xamanteni dalen di permettre sen radio yi di ci nek ñuy mën di communiquer nga xamanteni kenn bu pointé ben centre mën na di communiquer ak kenen nga xamanteni sen intervention day yom mais bokul ak Baye Fall gi Baye Fall gi der gi mi tak dina ko permettre mu gëna mëna jaayante digëm ak sëriñ der yoy nonu ñuy tak di ci sak ngeureumal yalla bak kat der dafa am lu nga xamanteni lu significatif la amna ñu ne sax borom xam xam yu ne der boko takke ba tekki ko malaika yi dañuy ñew di xiar ci der lolu nonu mu nekk dimension bi nga xamanteni dimension bu spirituel la ñu bari mënuñ ko comprendre li def gëna différencier armée ak Baye Fall tudumako legui muy galon bo xolé lolou dafa nek aspect nga xamanteni mën na féwolé ay nit ci sama gis ta amul ci Baye Fall muy lan aspect social bi ñuy baye Baye Fall amul galon amul ben affaire bu nga xamanteni dina wone ni ki moy chef dina wone ni ki moy commandant dina wone ni ki moy colonel amul ci Baye Fall ñepp ñoyam bo ñowé fi ni ci kër Cheikh Mamadou Fadilo Fall ak kër Cheikh Ibrahim Fall yépp da ngay fex ñu ndrolé ñom ñepp yéré ñun ni solé bolo baax bo démé kër Seigne Cheikh Diembou Fall non ngay gissé ñu daf seen jaune noir kër Seigne Amdi Khadifa ñu daf seen gris noir
nonu bam daj keur cheikh ibrahim fall eutti yep nga xamantene amul différenciation ñeppayam au même niveau lañuy nek am ben même degré d'engagement même si que bu fekkentene amna ay différence d'engagement da ngay gis militaire wala homme de tenue bu jakarlé ak supérieur mën na majalé supérieur ak béré alors que ñun tel n'est pas le cas fi keur cheikh ibrahim fall buñu solé suñu lafa ba jakarlo ak suñu kilifa dañuy summi lafa gogu ndax worma ndax ño togon ne ko djebal nan la suñu bokk aduna ak alakhir loolu digal ñu def loolu téré ñu bay kon defena ni kogu sañu ta sol mbaxane ndax kat mbaxane boko gisee daf lay jox daf lay am fum la yegg day yokku daraja day yokku makama ci zahir waye bay fa loolu fekk ko fu mu gisee serignam du sax duggé ci barab bi nga xamanté da fa lé serignam né ak lafa bala mo ak gis summi na lafa am duggal ko ci fosam denjo nga xamanté loolu worma la teggin la waye tamit considération ci ñun ak suñu serigne bi nga xamanté ni moonu day tay ak ëlla mën na né bul a zéro bo xolé itam ñom dañ ko def ci aspect social lañ ko défé nga xamanté ni ñom ñepp ñoy ndurool li ñuy wat bo xolé sax boy intégrer armée la première chose bi nga xamanté ni mom lañuy def au niveau des camps moy dañuy wat ñepp nga xamanté dañuy buñu toggé ñom lañuy def rang watu ndol ci vidéo yi nga xamanté ni jotna ko tewlu yépp alors que bokul ci Baye Fall yi c'est pas obligatoire nga yor rasta ba karaw bu bari wa ci liñ ñu jotta xam ñun ci suñu xam xam bu gatt li waral karaw yi moy dañ ko don def comme support nga xamanté ni bu sëriñ bi soxla ndap mu tang ñu mën ko tek suñu bop nga xamanté ni duñu outé ñu ndax kat nenañ lol tarikh ci maam cheikh ibrahim fall won ndax néwon na gatché la ci ab mourid sëriñam soxla dara manam comme ñu jénuloko ndab lu tang muy wotu ji lolu support bu mu tak muy teñju lolu gatché la ci ab mourid ndax kat mourid bu jébal bopam fi sëriñ bi soxla fa saasi nga wara yëkëté lim soxla jox ko ndax kat mo dox sa diggé ak sa borom ay su koy xawon ñu tok bu ñu doy tax ñu dara ko li ñu lay leex bay dina ko rek dal ngay naw bi droit la ñu jëf ma ngi leen roko jandel yalla ma ngi ñu ngi rek ko ñu do def dara da fa ñu ñu jox la ko bindal la ko nga jël ko awlu ko tak ko nga takke ko ni nak amna suñu xamanteni seen lettre adiyo lañ ci def amna ño xamanteni itam seenu manam seenu lettre bo xamanteni jeureujeuf la nga liggeel señ bi momu bindal la lettre bindal la jeureujeuf ñun lool moy suñu galaj ko xamanteni ndigal ngay dundé li ni dang ko wara am sa buñ la waxé jeureujeuf nga jël duggal ci amna ci benen bo xamanteni da am poste fi manam du mi dem samay pièce samay lepp ci la ko def manam ñu bëgg ay takkay yobé wuñu li bëgg ay takkay manam bëgg fess del yobé wuñu li mais li lo ci gis rek amna lu mu jaruñ suñu amna luñu jëf bañ defal ñu ci jërëjëf ñu awlu ko takko ba ñu mu doon galaj go xamanteni dañ ko waron awlu takko téré ñu jël ko takko fi mo nekk fi li lepp bo gisé xamni du ay tiaxan bokut ak nak ñen ñi comme yi utiliser man gis nga ma ngi ni yorma ben natalu serigne ma ngi ni takuma ben jaaro takuma plaque ma ngi ni serigne mo ramenta nak waxna mësna to ba yag mu woné loxé ni nan ab loxo Baye Fall ni lay mel manam waru tak dara légui nak nit ñi ñi ngi tak lu né ñi ngi tak plaque lu né ñu ngi ñi sa dañuy dem bay jël pétaw diko tak te lol yep diina nangou ko
ñun nak ci diina lañu nek nit ñi lañ ñoo xamut waye boy wër diine ñewal ci say kër kër Cheikh Ibrahim Fall gi bo xolé ñi nga xamanteni lu ñu am Seigne Touba lañ ko jox daana wax naan bu ñen xébé sama diine man diine xéb ma ndax luma am jébal nako diine luma jox jox luma jur jox diine luma am jox diine luma xam wax diine mo ñu yobé li ci lañ nek nak takay mom nekul bëgg takay rek mo ñu ko tek waye ay mbir la yo xamanteni suñu mbiru bop la ku ci nek suñu rek tak ko ñi dañ koy tak génné ko maam dañ koy tak neub ko ñi tak ko génné ko ñun nak suñu boss ni génné nañ ko mu ñu fang dag médecin militaire buñ amé sen attestation dañ koy défar carte waaw kay waaw kay ñun nak lé kaddu jërëjëf moy suñu galaj señ Abdoulaye da waxon señ Modou Aminta nako bañu kër Cheikh Rafa lén la moy ñu jox ko ndigal te jëfé ko señ Fallou Fall mi dagay wax na señ bi ñun ben tawat lañu am moy nga joxe ñu ndigal jëfé wuñ way sa bo ñu joxe ndigal ñu koy jëfé sa su nek wër nañ peng ñun nak loolu lañ am ndigal rek lañ am amuñu leneen julli baxna wor baxna lepp baxna way ñun ñi ci li yalla wax inna la sara min al mu'minina anfusuhum wa amwaluhum bi annahum janna ñi nga xamanteni aljana jëndé nako seen manam jëndé nako seen alal ak seen bakkan ñi nga xam dé bakkan dañ koy joxé budé alal ñu joxé ci loolu lañ né ci loolu lañ né buñ waré sétal Touba waj magal gi ñun ñoy ñew ku né ngi wax nak kérok biñu dégg na yenn commentaire ñaan da ngeen war sétal seen bop ba nopp doga sétal kenn ndax du ngeen jull du ngeen wo ñi naan corona bi fi nek ngeen dajalo naan da ngeen sétal dëkk bi Seigne Moustapha Mbar mi dégg na mu wax ni Seigne ñu ko xaré Seigne Touba waxon na sama dëkk bi lu ci ku ci sétal lu toll na mètre ñu dagalé ay cité aljana ko ñun ñu ngi fofu ñun lepp luñu def rek dañ ko teunk ci li nga xamanteni mom la fi serigne bi indi te muy diina ju wër waaw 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 deug la sen tenue rek da koy won deug la deug la deug la ku nek am na deug la deug la xam nga suñu mam ji baaji suñu modou minta Allah sa borom doli ay leram dañ ñoo waxon la mësi dem Europe bam ñëwé ñu laaj ko nako fall Europe nan la taxawé mu ne gisuma fi l'islam la way gis na fa diiné ci li nga wax légui lay deugal gisuma fa l'islam way gis na fa diiné barke Cheikh Modou Fall gis na fa l'islam gisuma fi l'islam way gis na fa diiné ngir ñom li di sarti diina lim wax lepp tuba bang koy tuba mi ngi koy dundal lum la wax dina ko def ta duñ wor te dañuy téla yew lolou mi ngi ci ñom xam ko lolou moy diine waye ci lan lañ rawé ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu muhammadur rasulullah gëñ wax lañ lañ rawé lolou lañu dimbalé waye mu bëgg xamal na la né baye faal djegina borni fi ñu nek ni ndax Seigne Touba ak Cheikh Ibrahim fañu dimbalé xel jotu wu fa fañu dimbalé jam xel jotu wu fa waaw li ma wax légui nak ci walu déguisement yi boko dé xol ndax ñun li ñu sol ni mom lañu wax bolo bax mom ñu tuddé bolo bax lañ koy wax moy ci couleur ñaari couleur yi bu baxa bi ak bleu foncé bi ak bleu clair bi mom lañ wax bolo bax waye ñu bir nañu dé a bolo mom limi bolo liko señ bi waxé bolo giñ bolo limi bax señ bi xolli la gëna sélal waaw ndax mbootu xol yi mo gën ci mbum mi mbootu xol yi mo gën ci mbum mi waaw motax ñu naan bolo bax waaw ndax mbum mi mën nga ko sol mbum mi mom mën nañ ko jappé déguisement rek waye deug mbum mi moy xol bi wa te lu xel nek ci xol rek bu yagge ni fañ ci jëm moy ko gis yeen ko jam kep ko gis rek doomu adama kep ko sa bop faré kaw sa tang faré souf rek war nga ko mëna yeen jam te lo am bokk ak jam yi te lu jam yi yor nga bay ko ak ñom te wétu ak suñu borom te xamna ku dul jaxal la lolu moy batu bolo bax te ñun danaka lolu ñu señ bi yaré waaw
lolou ñu señ bi yare moy yare ki teggine kuñ gis nga doon suñu waju nga to mañ ñu waju ñu jox la cër gu ma sekk té luñu am bokk ñepp yeen ñepp jamm wa té lolou dafa nana nak lolou mom ko gënë ci mur dara dafa dess ah wa té yamul ballo netali na ma mag ñi buñu mësandi sétanté kenn manam ñenn ñi buñu joggé jëm comme ñun ñi ñu joggé fi dem kër baye Nonga Fall buñu démé fekk kër Nonga Fall fekk ko mom wék yërem ñun ñoy yëkëti yërem génné ci xaaliss jox soxnaam nako li lañ bëgg nga togol ñu Nonga Fall bu ñëw ñu ko jël nañ ko ñun ñoo jox soxna dépense lool moy bokk lool moy bolo fi na kër gi lool lañ xam muy bolo bax li ni moko waral bu lo baxa bi bolo bax la bo démé fé zone noire wa kër señ señ jëm moy sonnañu war nga dem kër señ Amdou Khady giri noir moy goré ñu war lu ci nek dafa am signification Cheikh Fall dofu antak ay dof antay dof nit ñi nak dañ ko xamul way nañ xam ni dal buñ ko topé lepp li nga xam bëgg nañ ko dañ ko am inshallah rabbi jerejeuf pap jerejeuf ko tewe jeun jeun amin amin buñu démé fofu nga xamné moy Touba dañuy gis ni Baye Fall yi ñoo régler circulation bi Baye Fall yi moy jëmo jox ñi ñi seen ak ak seen yelef Baye Fall yi ñoo def lepp li nga xamné moy doxal yoon té di tax nit yi nga xamné ñoo ñew ci magal gi ñepp mëna dundu té du am ben jafé yépp buñ ko chambaré bu baax dañuy gis comme armée ni mu amé armée de terre am armée de l'air am police am gendarmerie nonu la Baye Fall itam amé ay patch ci njeexital Baye Fall nek nga ki nga xamni moy setu nit yi Baye Fall moy woné le bon exemple Baye Fall moy ki nga xamanteni mom lañuy wowe le citoyen modèle di ki nga xamni moy royu kayu nit yépp ak jamono bi nga xamanteni nit ku deug dañ ko raflé don Baye Fall nek na mi nga xamni warna mëna nek solution ci dundinu nit yi Baye Fall ci seen biir dañu jappanté comme ay mag ak rak amul ben xajj ak seen ci seen biir nek ay nit yi nga xamni japp nañ ni seen digënté ak nit yi bokku na ci li nga xamné mo leen may ñu dundu aljana tay ak ëlëk baña soobu ci lepp li nga xamné ay plaisir la wala ay bëgg bëgg aduna tay nit ku bëggoon mbolo da nga koy gis day woté wo Baye Fall politiciens yi sax légui buñ bëggé dara dañuy woté wo Baye Fall ba ñu jël ab Baye Fall tek ko ci wéram nga xamanteni ñom entre guillemets mën nañ ko jappé ben genre buzz alors que du lolu Baye Fall moy ki nga xamanteni da won ginaaw aduna te lolu nonu pour mën ci inscrire carrément da ngay jema top serigne ndax kat serigne bi kep ko fess ndjari serigne mom kep mo fess ndjari neena la aduna dara baaxu de sunu serigne baax bi day faral di wax nan kat ñun aduna nañ fexé jël li fi baax ak wërsegi aduna ñu jël jox ko serigne bi te ba won ko ginaaw fexé doon nonam ndax aduna mom moy sunu non bu gëna mag cheikh moussa fall fallilu big daf nañu non bogo nonu mo mënu def nun nañ fexé itam mu doon sunu ñu def ko non ñu def ko non aduna naka lañ koy défé non moy lepp lu nga xamanteni mën na ni moy privilège les privilèges mondains nuñ koy waxé nga xamanteni lepp moy mbiru aduna ñu won ko ginnaw jël lu baax jël wërsegi jébal ko sëñ Dakar mouride rek lay baña gis ndax kan ño nek ci bir fi mom di jël li bax di jébal sëriñ bi té yitté wowu ñu dara fi mom lu ñul li bax ak wërsegi té buñ ci joté tégaat ko ci loxo sëriñ bi déllu wat jëlat dambali wat mu né mu aduna ni né suñu non ñu ni num ñu bañé ñu ni tamit nañ fexé bo bañé ko ñu ni ñëpp bañé ko ñëpp nak moy fexé nek ci lu bax kenn bañu gis ci lu bon manan a cham ndax kat lolu ak Baye Fall dako wërrus rawati na ku bëgg lu baax
da wara rus ñukay gis fenn naan acham ndax kan ñun ñoy li gën té ku doon li gën mom défé na fi gën rek lañ la war di gisé té loolu nonu mouride yépp ci wara jël exemple rawati na ñi nga xamné dañoo aspirer bëgg doon ay Baye Fall sama classe ku bëgg doon ak Baye Fall mom da nga xamné mbiri mom du ci anguma Baye Fall gi ñu bañ ko jappé mot bañ ko jappé art ndax Cheikh Ibrahim Fall woté wul art ku bëgg art défé na bo défé recherche bo démé Jamaïque di nga fa gis a di nga fa gis boromi rasta dañuy tukh dañuy nek ci affaire yo xam ay detail mën nañ ci nek waye Baye Fall gi mom kuko bëgg dund faaw nga ñew fam soxé ko muy keur Cheikh Ibrahim Fall lamp babul mouridine defena lool dal mo ko solo te ku ci inscrireu développement bi gën ci développement yi lañuy am rawati na ñun suñu rew mi nga xamanteni fi lañ ne te Cheikh Ibrahim Fall la ñu am ndax kat buñu wax l'islam mom Cheikh Ibrahim képp tax buñu wax l'islam Cheikh Ibrahim Fall képp mo tax ndax moonu wonale ak ki tax ñuy wax l'islam mu cheikh ahmed bambakar rasoul ni lobbyisme tete da lay xifal mën la wax bo gisee aduna ni mu doxé lepp ñu xifal ba pare bu ñu né jox leen ngeen tak mas bi tak mas bu ñu né jox leen ngeen dem def ñu def fa nit mo xif té ko ci dimbalé rek mu jël ak nok ci défé gis nañ ñi tagatu bu bari xif mo leen do wala yi sacc ñu bari xif mo leen mais Baye Fall bu jëlé loolu depuis bam Cheikh Rafal bu ko doxal do ban xalat nga waaw lool moy Cheikh Rafal mo xam aduna xam nga Cheikh Rafal c'est un homme humain xam nga lool moy nit ku nité xam nga amna lo xamanteni bo doone nit nité waro ko def sa morom julit sa morom nit sax waroto ko def Cheikh Rafal nak c'est un homme humain manam li nga xamanteni xam nga Cheikh Rafal mom la ken xamut ah incompréhensible mom mam Cheikh Rafal mais buñu topone ci jangam ci jangalem wala ci ay waxam barki Cheikh Fallou lepp luñu bëgg dañ kam waxna Baye Ibrahima Thiam ne ko da ngeen dul yaram way bu ngeen dom yaram lepp lo xamanteni waxatina ko dem pe bi joxe ñam kër gi do fu ñew ba mar lé ki nga xamanteni da xif mën nga maam ki la jox ngay lek chaque jour lum la wax lo mom ngay def ñun nak di dama ko wax kérok yagu da Facebook bi ne len Macky Sall mi bu ko ñepp defon ni ko mam Cheikh Ibrahima Fall jëm mu def kon dëkk bi ñepp ay am jamm Señ Sey Diem musoko deg mu wote edd ci Macky Sall musoko deg mu wax bu tuddu Macky Sall lan motax moy leppam rek da ko tek ci liggey jebal serignam liggey jebal serignam liggey xarul dara ci Macky Sall ñun nak ñu lool lañuy santé yalla santé ko mam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamanteni mo ngi ko jox tay ji man bu ma amone benn mburu duma ko lek mukk baye no nga fall duma ko lek mukk baye kenen ñu lool lañuy Cheikh Rafal jangal moy li nga xamanteni moy bok lepp luñu am bokko ko moy lim doon wax ci tan rek xam tan mom bu fekke nit du manam dara di sukurat aduna du yag ba fek koku fatu du ko jëfëndiko lool moy patience lool bu fatu du fa nek nan du koy jëfëndiko way day woy mbokam lool moy bok bu woyé mbokam yépp ñew bala kenn di jëfëndiko dañuy xaar seen kilifa ci tan yi moy ñëk jëfëndu lool moy am kilifa bu toge bu ko bu noppé nak du wax ni man mako gis ma wara ñëk lek dedet day and ak ñom ñëpp lek lool moy wacce sa bop kon ñi nga xamanteni dañoo am alal yépp buñ dëkke won nonu li ñu bëgg dañ ko am moy tay bo amé alal manam alal ji nga dem nga bañ ko top li Cheikh Rafal doon wax ñu bari dañ sang ci ndox mi ndax top deureum amna ndaw lo xamanteni bu dalé ndaw sa du ko jik mëno tay xeyo gontu bëgg xey am alal ju bari mën ta né kon bo défé patience ba li la yalla wërsegalé nga jot ko donc wara bokk ak say wayjur bokk ak say njabot ñepp say andunduk ñepp nga bokk ak ñom yamalé sa bokk sak alal ak alalu kenen Fall deug wuté nak Baye Fall yi ñi xam ci taxawalu Baye Fall deug dudul yalla ak wasilam ñoruko Baye Fall deug moy ki nga xamantene liggéey rek ko taxaj jup ak jaamu yalla buñu xolé diiné limu wax yar ak téggine moy li nga xamné mo wara jëk ci julit bi